أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi nu bokkal yàlla, ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di julli di sëlmal ci sangum bindeef yi, di commencé sunuy wax ak sunuy jëf ci turu yàlla, di sant buur bu tedd bi nga xam ni moo nu may ñu fekke, te bi nu fekkee ñu tal ko ndax bu ko neexan du nu fekkee. defaloon dara yàlla luy tax mu bàyyi nu fi ñu fekkee, defaloon ko dara luy tax mu ñu tal ko. ndax yow mi fekkee tey am na koo xam ne fekke woon na démb tey mi ngi ko fekk ci biir suuf. am na koo xam ne fekk woon na démb di wax tey mi ngi ko fekk ci lalu hôpital. am na ku fekke woon démb tey mi ngi ko fekk ci police wala gendarme wala tribunal. kon bu la sunu boroom jàmmalee, may la dund, may la wér, may la tal, danga koy sant ci loolu parce que lu am solo la. ndax sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale ni ñaan gi gën ci ñaan mooy sant. te sunu boroom subhanahu wa taala nee na sant leen moom ma dolli leen. kon jaam bi daa iman dafa war di sant. nu jamono mën a mel, lu mën a am, del sant. ndax am na koo tane, am na koo xam ne lu noon taala am li nga am, wala lu noon taala mel ni nga mel. mbokk yi ñoo ngi nuyu di ziyaara mbokki jullit yi nu jàkkaar lool, di leen ndokkeel ci weeru tedd wiit, di leen ci ziyaara, di leen ci balu àq, te leen di balaq. yeneen sunu boroom subhaanahu wa taala boole baal. ñu ñëw tey nag ci tafsiru alquran nga xam ne ñoo ngi ko baaxoo am bëccëgu ramadan bu nekk, muy commencé 15h30 ba 16h30. bala loolu la ñuy nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem fu xalifa nekk rek, di nuyu kilifa aada yeet ki nekk ci bopp bi muy Seydi Macky Sall. moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam ci ramadan bi, ak ñi mu àndal di liggéey réew mi, ak opposant yeeg ñëpp bàyyiwunu kenn. di nuyu nag sama sëriñ Moustapha bu Al Amin, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara ci ramadan bi, di ko balu aq, di ko balaq, di ko ñaanal mu dund at yu baree bari, parce que dundam am na njariñ. sëriñ Moustapha bu Al Amin bu sëñ Abdou mooy sama sëriñ, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu doole yokk ay fanam. bu ma jógee foofu, maa ngi nuyu ku mel ni sunu waajur
waajur la ci ñun muy imam oustaz Ousseynou Mbaye ca Mbaraglu Xulle ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam di ko ziyaara di ko balu aq di ko balaq mi boroom xam-xam bu yéwén ci xam-xam di ko xam ni li mu defar ci ay nit bari na moom imam waaye bu nu jógee foofet ñu nuyu ku mel ni imam Pape Xulle moom it ca Mbaraglu Xulle moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ci ramadan bi di ko ñaanal képp ku mu jiite rek yal na ko yàlla nangu di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal waaye di nuyu sama ndijaayu bopp it muy tontoo Samba Mbaay dëkk Mbaraglu Xulle ndeysaan di ko baax di ko rafet xel mu rafet la yor di ko dëggu di ko dëgër aussi toot di koo xam ne moom it kenn la tontoo Samba maa ngi lay nuyu bu baax di la ziara di nuyu mbokki Mbaraglu yépp nag it di nuyu sama umpaañ Adama di nuyu sama umpaañ Absa xale yi ñoom it ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu mbokki Mbaraglu mbokki famille bi di jël sama nuyu ak sama ziara di la ko jox yow tontoo Samba nga jotali ko mbooleem famille bi ñëpp mbokk yi fa tabarakallahu weer wi di Ramadan nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala ci la tànne woon bis bu tedd ba jox ko sang bu tedd ba ca bis ba ca guddi ga mu jël ca wax ji gën ci wax ji jox ko ki gën ci malaaka yi ni ko joxal ma ko ki gën ci mbindeef yi mbokk mi est-ce que dégg nga ma ma ni weer wi mooy weer wi gën ci weer yi mu am guddi gi gën ci guddi yi ñu jël li gën ci téere yi jox ko ki gën ci malaaka yi mu jox ko ki gën ci mbindeef yi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere bi mooy bi nga xam ni du sàppi du xew wi bis bu nekk muy gën a neex mooy téere bi nga xam ni di wax ak ñett mi ngi wax ak démb di wax ak waa tey di wax ak waa suba moom téere bii la buñ la firilee bu dee mi ngi wax ak waa démb mooy yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkiwul jamono yonentu yàlla ibrahim fekkiwul jamono yonentu yàlla suleymaan fekkiwul jamono yonentu yàlla muusa mais téere bi indil na ko nettali ko ba mu xam lan doon dund ñun ñi toog fii di wax fekkiwul jamonoy rasulullahi ndax bi mu duggee suuf ak léegi yàgg na ci junni at ci topp mais téere bi mi ngi nu koy nettali moo tax ñu ni téere bi mooy wax ak waa démb bu nu leen mi ngi wax ak waa tey moom alquran fi nu toll ci jamono alquran mi ngi wax ak ñun ci lu nekk nag lépp loo gis ni ci àddina ñu di ko dund nii rek mi ngi alxuraan mi ngi nu koy nettali amul dara lu bees lu ci nekk fi ñu toll nit ba ci jikko yi ba ci li ñuy dundee ba ci feebar yi ba ci wàllu média yeeg yépp alxuraan ni indil nañu ko waaw dara beesu ci fan yi passé laa na xale yi masalan comme caméra surveillance
yi am ci rond-point yi am ci biir kër yi yëpp xam nga ñoo ngi koy soog a trouver activité yeeg yooyu ma ne ko loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko jëkk na def ba muy wax ci wasamaay wa taarixi wa ma adraka ma taariqu an nañ mu saaxibu in kullu nafsin lamma alayha xaafis kenn ku ne maa ngi ko booleeg ñoo xam ne ñoo ngi koy contrôler di ko xool mooy malaaka yi nga dem ci sëratun nu ko wax fi muy waxee naa kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun mu booleeg ñaari malaaka xam kii mi ngi bind bokkut ak malaaka bi filmé pour wax la lépp lu mu doon tey rek wallaay ndeysaan bu dee muy wax ak waa suba muy ëllëg benn bi ci jiitu muy barzaq bi ci topp muy yowmal xiyaam alxuraan a ngi nuy nettali barzaq bàmmeel ne mu mel boo ci duggee ba mu fa jugee ma nga lay nettali yowmal xiyaam nit ñi bu nu jugee barzaq juge ci seen bàmmeel yi taxawaay ba na ni taxawee mettiwaay ba ak yàggaay ba pour wax la ni la alxuraan bàyyiwul dara saa su ne nag muy gën a neex moom alxuraan mu nekk ci anniversaire muy weeram ndax weer wi ci la alxuraan jóge ci lawxul maxfuus ñëw ci asamaanu àddina ñu teg ko ci barab bu ñuy wax baytul izza ci guddi laylatu xadar ci la jóge lawxul maxfuus ñëw asamaanu àddina mooy asamaan bii nu tiim moo tax ñu naan fi inna anzalnahu fii laylatil xadri wàcc naan alxuraan ci guddi laylatu xadri yàlla ni inna man anzalnahu maa ko wàcce ñu ne lan huwa mu ni moom alxuraan mu ni fii ci guddi fii laylatul xadri ci guddi laylatul xadri ci la ko sunu borom subhanahu wa taala wàcce waxul la ko wàcce biir suuf de ci la ko wàcce jële ko lawxul maxfuus indi ko asamaanu àddina boobu ñuy wax lawxul ci baytul izza moo tax weeru koor wi it nag it ginnaaw bi nga defee sa farata ñaare ci gën jàng ci alxuraan ak joxe si sa alal ku ko man nga di ko def lu am solo la tey nag ñoo ngi ci suratul mulki alxuraan nag dafa am ay tur surat bu nekk am na nu nu ko tuddee sunu boroom subhanahu wa taala tuddee na alxuraan lu ne sayyidatna Mariama sunu boroom tuddee na ko alxuraan yonent yàlla Ibrahima sunu boroom tuddee na ko surat Muhammad moom it am na nit ñi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala tuddee na leen muy suratu naasi nag sax sunu boroom tuddee na ko muy suratul baqara surat bii nag mooy suratu mulk li mu firi mooy nguur surat bi di surat bu am solo ñu ko koy faral di jàng rek man nga bañ a am mbugalum bàmmeel sunu boroom mën na la musal ci mbugalum bàmmeel moom surat biit sunu boroom ma ngi cay tàmbalee di ci tagg boppam di ci wane ni nguur de nekkul ci loxol kenn lu dul ci sama loxo la nekk man yàlla te man yàlla rekk maay buur may daggit ci sama nguur coppati ci may ci nit mu ciy nguuru boroom kër gi ni mu nekkee buur ci biir kër gi nekk chef yàlla sàkk ci nguuram may ko chef de quartier bi c'est comme ça DG bi ci entreprise bi moom it yàlla sàkk ci nguuram rek jox ko mu ci nguuru may ko ci du njàmbaaram du xam-xamam du man-manam waaye naka noonu la continuer ba ci préfet ba ci monsieur le maire moom it ba ci gouverneur ba ci président
kenn ku nekk li nga yor sunu borom moo coppati ci nguuram jox la mais jox gim la ko jox la warul tax ngay cëppi ci kaw jaami yàlla yi ndax sa man-man joxu la ko sa xam-xam joxu la ko sa kàttan joxu la ko say pexe joxu la ko yàlla la neex rek mu sàkk ci nguuram may la kon yow mi buur wala yow mi kilifa na nga am yërmande ci ñi nga yëlif ndax mbindeef yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo leen moom mu tànn leen ni la nekkal ma ci kanam na nga xool li la yàlla def ba tax nga muñ même li la mbindeef yi yàlla yooyu di la tooñ sax nga muñe ko wala liñ la koy waxee wala liñ lay tooñee xoolal cër bi la sunu borom subhanahu wa taala jox moo tax boo dee kilifa goo mën a doon na nga bari yërmande ci ñi nga yilif na nga maandoot ci sa kilifteef lu am solo la bam fa jugee mi ngi wax ni sunu boroom dee la jëkk bind avant muy bind dund waaye loolu lim ci jublu dëgg-dëgg rek dund àddina bi presque du dund parce que dafa gàtt dund continuer mooy alaaxira loolu tax sunu boroom mi ngi naan dee la jëkk bind est-ce que dund mooy léeg-léeg la jàppe dund waaw parce que fii da nga fi escale rek da nga fi jaar rek lu gàtt la parce que dund bi amul solo am na solo amul solo nag boo déggee ñu ne amul solo mooy amul solo bànneex bi yàggul ba jërul def fi lu ñaaw walla lu bon parce que yàggul boo déggee ñu ne la am na solo mooy sa nekkin fële fii nga koy liggéeyee terrain bi nga war a am àjjana war ko tabax fii nga koy liggéeyee moo tax fii ñu naan am na solo waaw léegi la ñenn ñi naan àddina amul solo waaye loolu bu ñu la ko waxee ça veut dire que amul solo mooy gàtt na gàtt goo xam ni jërul def fi lu bon walla lu ñaaw sinon lu la yàllay meree parce que du luy continuer loolu la lay wax suraat bi mu jógee foofu muy wax ci sunu boroom subhanahu wa taala am gi mu am kàttan ak man-manam asamaan si mu defar muy set te bi mu koy defar kenn dimbaliwu ko te poto bu ne ak moroom ma asamaan bu ne ak moroom ma amul poto te yow mi gëmul walla yow mi nangulal yàlla boo siggee xool ci asamaan si est-ce que di nga ci gis dara luy tax looy xeebe yàlla loo naa bu ko yàlla defee woon nii lay gën a baax walla liit walla dara luy tax ba nga ni lii moo ma tee gëm ma ngay nettali ni même moom sunu borom bi bindee asamaan si taxul mu bàyyi ko noonu def na ci ay lumière mu lu mel ni ay étoile ak lumière bu mel ni soleil ak lumière bu mel ni lune mu ni asamaan si ma ngi ko taaral ci ay biddéew weer jant ak yeneen bi mu jógee foofu nag maa ngi nettali ni ñi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala gërëmul seen jëf lankal na ni yàlla leen bind moo leen moom ba tax na nanguwunoo jëfe li yàlla dugal li leen yàlla digal ma nga tey nettali naa ñooñu de même bi ñu leen di sànni ci safara bi de yuxu yooyu ñu yuxu comme ay mbaam yu nga xam ne sànn suraat bi di suraat bu am solo
boo xam ni jullit war na koy jàng rawatina par guddi. mu ni a'uuzu maa ngi muslu a'uuzu yal na ma musal mu ni kan moo lay musal mu ni billaahi yàlla. waaw yàlla bu lay musal bu lay làq ci lan la lay musal mu ni mina seytaane tukkee ci ayu seytaane ak ay problème am. kan mooy seytaane mu ni arrajimu mooy ki nga xam ne dafa sikk. arrajimu mooy ki nu jam. arrajimu mooy ki nu soril yërmande yàlla. bismillahi maa ngi commencé samay wax ak samay jëf ci turu yàlla. ngeen baal ni dana xaw socc. arrahmaani yàlla sunu boroom mi nga xam ni mooy yërëm bépp mbindeef ci àddina. moo xam nit la moo xam jinne la moo xam malaaka la moo xam bàyyima la moo xam ku gëm yàlla la moo xam ku gëmul yàlla. bépp mbindeef bu nekk ci àddina bi rekk moo xam kaw asamaan walla kaw suuf sino ci biir ndox mi dund gi ngay dund ci yërmande yàlla ci ngay dundee ci nga amee ci nga mane ci nga defee. moo tax yërmande boobu gratuitement la te généralisé la sunu boroom daf ko maye yërmande jooju ki gëm ak ki gëmul bàyyi ma beeg ñépp a ci yem. melentaan bi dox sax mi ngi ci gis boppam. daf ko généraliser ci àddina bi mbindeef yépp bokk ko ci yërmande jooju. waaw ba pare mu def ko gratuite nag maye ko noonu. waaye arrahim yi nag moom yërmande mooy yërëm jullit bu ko neex àllaaxira. yërmande jooju nag pour nga làq ko àllaaxira daf koy jaay da ngay wut njëg mooy jéem a dugg ci daaru imaan te boole ceeg di jéem a rafetal ndax bi mu naan yërmande yàlla di soriwul waaye mu ni soriwul nag waaye ñi mu jige mooy ñiy jéem a rafetal. inna rahmatallahi qaribun waaye nag lil muhsinina ñiy rafetal. kon njëg gi mu koy jaayee moom rahim boobu mooy rafetal. rafetal nag dara jiituwu ca rafetal sa digganteeg sa boroom. rafetal benn jiituwu ca rafetal sa digganteeg sa boroom mottali kóllëre gi nga daalante woon ak moom. mu ni tabaaraka kawe na tabaaraka barkeel na tabaaraka màgg na tabaaraka rëy na allazi ki nga xam ni mel ni bi nga ne rëy kan lañu ni allazi ki nga xam ni ki rëy mooy kan bi yadihi nekk na ca loxoom al mulku nguur def di dindi pouvoir loolu ci loxol yàlla la nekk. nekkul ci loxol doomu aadama nekkul ci loxol sëriñ nekkul ci loxol kenn ci loxol yàlla la nekk mooy séddale di seet ku ko neex mu jox la ci. moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala bu nammee pour far la ngay buur nekk président ndoxam mi ci asamaanam si lay wàcce ci kaw suuf
bu tawee mu sax ñax ñax mi bàyyi may lekk ko. bu tawee ci géej gi jën yi nekk ci biir géej gi naan ca ndox ma. ba tey ci biir taw boobu baykat bi bay ci moo xam gerte la moo xam dugub la moo xam ñebbe la moo xam mboq la moo xam lu mënte doon dal. waaye taw bi yooyu nga xam ni arrosé na ko muy ñax ca bàyyi ma bi lekk ci, muy xar mi wala bëy wi wala nag wi wala gëléem gi, bàyyi ma yooyu nga xam ni lekk nañ ci, bu dee bu jigéen bu amee meew bu nu ko rattee soow ma képp ku ca naan di nga wateel ki sunu borom subhanahu wa taala bëgg mu falu. même bu dul soow ma taxar mooma wala animal boobu ñu rey ko, képp ku lekk ca ndawal googa rek di nga jël sa carte nga jox ko ki nga xam ne moom la yàlla bëgg mu falu. bu dee ci mbay mi buñ ko bayee ba yóbbu ko ci marché bi, képp ku ca jënd rek ki sunu boroom subhanahu wa taala bëgg mu jiite di nga ko jox sa carte. naka noonu mbokk mi ba ci biir géej gi, bépp jën bu naan ci ndoxu taw boobu rek, kër goo xam ne dem nañ ca marché ba jënd ci jën googu rek togg ko, képp ku lekk ca ndawal ga di nga wate. moo tax ma ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu bëggee fal nit foofu lay jaar, ci suuf si la koy taw. moo tax ñi fi nekk di ay président kenn tegu fi sa bopp, du ay pexe, du man-man, du dara. yàlla namm rek fal leen. bis bu nu jeexaleet pexe mënu leen fee téye, dara mënu leen fee téye, dañuy dem. moo tax mu ni maa ngi bàkk buur bi nga xam ni bi yadihi nekk na ci loxoom almulku nguur, ki nga xam ni moom rek mooy buur. keneen kun wax ni buur nga dañu lay jey rek, ndax sa nguur soosu nga yor tuuti la te dinga ko mës a ñàkk. yàlla rek mooy buur démb, di buur tey, di buur ëllëg. mu coppati ci as nguuram nag jox la nga cay nguuru. te loolu jàngat la, kenn ku nekk war nga fee ku fi nekk ba léegi nii sax war ngaa jàngat. fii kat jiitu woo fi te doo fi mujjee, ndax siis bi am na ñeneen ñu fi toogan, la leen fi jëlee moo la fiy jëlee yow. moo xam président yi ci tubaab yi, ci réewi tubaab yi ci réewi Afrique yi, ba yi ci fépp ci am. siis bii ñu la jox naa la di la wooye président nga nekk ci palais bi, jëkkoo fee toog. say moroom a fi nekkan, seen àpp bi mu jeexee sunu borom jëlee na leen fi, keneen ñëw. kon yow it na nga xam ne sa àpp dina mus a jeex ak koo mën a doon nag. wa huwa moom yàlla moom nga xam ne moo yor nguur, ala kulli shay'in lépp loo gis àddina, xadirun mooy ki ko dogal. kon lépp lu am rek ñu ngi aju ci dogalu bi yàlla. yàlla lu mu àndul du sotti. da nga daan dégg léeg-léeg mbokk mi ñi yor fitis yi wala ñi def leen naan lii ma lay defal neex yàlla am, naqari yàlla am. loolu foo la, xel mënu ko nangu, xel mu sell. ndax mbokk mi yàlla lu mu bëggul mu am rek du am. sa loxo bii nga yëkkati muy def nii ci kàttanu yàlla la, bu ko neexee doo ko man. am na ku mënul bank loxoom. kon lépp lu am yàlla sunu boroom
subhanahu wa taala mooy ki ko amal. foofoot mbokk yi nit ñi xaw nañ fee am tuuti problème moo tax léeg-léeg damay wax ni ñooñu dañoo gëmul yàlla. sunu boroom dogal nga ni pourquoi muy dogal mooy li mu dogal ci nit ki nga ni di wurul woon a doon nangam sinon wurul woon a am nangam. sunu boroom mooy dogal mooy maye moo xam wërsëg moo xam taar moo xam kàttan moo xam baat lu mu ci mën a doon rek sunu boroom jox ko nit yow doon nangu mooy di ko soxore mi di ko ignorer te loola boo koy ignorer rek sa ngëm yàllaa des ndax moom li mu doon defu ko boppam yàllaa ko ko def te boo ne warul am rek mooy loolu day jàngale ni yàlla li nga def waru ko na def wala nga taxaw nit da ngay dindi li mu nekk loolu ñàkk gëm yàlla la. ndax bu fekkente ni gëm nga ni lépp loo xam ne am na rek yàllaa ko dogal lu sa moroomu jaam am rek danga ko koy yéene nangu ne kat lii kat yàllaa ko amal. moo tax mu ne wa huwa moom yàlla ala kulli shay'in lépp loo mën a gis ci àddina xadiirun mooy ki am kàttanug def ko te mooy ki ko defit nag. allesi moom yàlla moomu boo ko xamul ma la doon bàkk xalaqa moo bind almawta dee nit kiy dund ba ci yàgg ñi moom kat nekkatu fi doy na sëkk nag waare moom dee doomu aadama moo doy waar rekk xam nga nekk ak nit di xëyandoo mu xëy sangu yol yéreem dem liggéeyi moo xam otoom la yor ngay ànd ak moom ngeen di dox di dem ak ñëw bis ñëw moo doon sang boppam waaye tey dañ ko sang moo doon solal boppam ay yére waaye tey dañ ko solal yére yi moo daan dox ak tànkam di dem fu mu bëgg a dem mais tey fi muy jëm dañ ko yóbbu mënut a yóbbu boppam te bu nu àggee ba fañ koy yóbbu yaa ngi gis ak sa bët yaa ngi dégg ak sa nopp ñu gas suuf si dugal ko ci biir wane ginnaaw nag bàyyi ko fa loolu képp koo xam ne waaru la rekk doo nit da nga xam ni kii kat xamoo lu mu fi nekkee te nii nu ko def moom mii yow den la def noonu te yow xamoo kañ lan la koy def xamoo suba la xamoo ba xam bëccëg la xamoo ba xam guddi la xamoo buy ñëwit naka lay ñëwee ak fan lay ñëwee ndax hôpital la walla ndax sa lal la ndax accident de oto la walla ndax accident la ndox la xamagoo fan la mel loolu mbokk mi nga bàyyi ko xel gis ko bu la waarul rekk mënuma d'accord ni yow nit nga moo tax bindkat ba nitu yàlla bi muy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu mi ngi doon bind ci benn téere bu ñuy wax Zajrul Qulub mu ni naka nit ki mën a demee bay xàqtaay te dee taxaw ci sunu kanam di nu xaar te li ci gën a doy waar muy après dee mooy bu la suulee ba nit ñi dem bàyyi la foofu mu ni daal àddina xàqtaay xaju fi ree bay kekku yenn bànneex yi te dee nekk sa kanam
lu mat a bàyyi xel la waaw ku la ko yombalal it yombul nag dee ku la ko yombalal it yombul waaw ku ni neex naat neexul ku la ni ñime naa koot daf lay léere rek mais kenn ñimewu ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ne suba la ni geeru badar bi mu war a jàkkaarloog yéefari màkka yi guddi gi mu fanaanee ñaan yàgg ci ñaan bi lool Abu Bakar moom fekk na ko ni ko yow sunu borom dalay may ndam te Abu Bakar fi mu ko tegit mooy xam na ni ñaanu yonent bi yàlla du ko delloo daf koy nangu kon Abu Bakar am na raison waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it xam na ni yàlla dara safu ko yàlla dara safu ko loolu yàlla du ko seetaan yàlla seetaan na lu gën a rëy loolu sallallahu alayhi wa sallam la tax mu doon ñaan ba tax mu sonn ci yàlla la dara saful yàlla du ko ni tënk waaw moo tax moom mu doon ñaan waaw pour wax la ni la dee kenn ñimewu ko nekk waaw ak loo julli loo woor dee du lu nit ñime waaw moom kay xanaan pexe amul mais bu doon ni day yëglu bu dikkee danga ko naan muñal ma ba beneen yoon waaye du yëglu sunu boroom ni allasi moom boroom bi xalaxa moo bind moo dogal almawta dee wal xayaata mu def dundit nag dee am na dund am na waaye li tax mu def dund ak dee nag li yabluwakum pour mu nattu leen ayyukum ana kan ci yéen moo gën a ahsanu amalan moo gën a rafet ay jëf sunu boroom subhanahu wa taala bi mu lay indee fii ci kaw suuf mu lay indi nattu nag ba xam yéen kan moo ciy gën a nangoo jëfe ndigalal yàlla bàyyi ay tereem parce que jox na leen ay bët ngeen di xool di xàmmee lu baax ak lu bon mu jox leen ay nopp pour ngeen mën a dégg jox leen xel ngeen di xalaat kenn ku nekk nag cër yooyu la yàlla jox matériel la yoo xam ni nga utiliser ko yàlla ne damay xool nag kan ci yéen mooy raw bu dee fii nag jamono yi nit ñi rawante wunu mbaax rawante wun ragal yàlla rawante wunu sopp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne ñoo ngi koy rawante daal mooy alal maa la ëpple ay bien maa la gën a rafet kër maa la gën a rafet oto maa la gën a cher yére ndeysaan te sunu borom bi muy wax naa jëkkante ji leen lu baax a tax muy wax pour ñu rawante loolu moo tax mu ni li yabluwakum pour mu nattu leen mu defal leen examen ayyukum ana kan ci yéen nii gis nga nag kon lii ñépp ci bokk yam xale beeg mag ak góor ak jigéen ak sëriñ beeg ñépp ci yam course la rek sunu borom dañuy pir départ la fexe la bokk ca première saabixuna ulaa'ika al muxarrabuun fexe la bokk ca première ya mbaax dëkkul fenn doonul ne famille bi moom mbaax ñoom rek ñoo war a baax wala ñoom rek ñoo war a jub sinon ñoom rek ñoo war a jaamu yàlla loolu même ba aada la ñoo ngi koy wax boo xam ñu ni kilifa diine kenn moomu ko yàllaa ko moom ku ca nekk rek diine mooy lan jëfe ndigal bàyyi tere waaw jëfe ndigal bàyyi tere terme la boo xam ni
dañ ko miin di ko wax ci sunu kilifa diine waaw mais diine ji yàlla ko moom barki démb laa koy wax benn nit ci suñu benn émission ñu toog mu naa oustaz waruma wax ci sa kanam ba pare wax ay alxuraan ma ne ko déedéet oustaz aw tur la diine ji ab oustaz moomu ko ab sëriñ moomu ko boroom xaalis moomu ko kenn moomu ko yàllaa ko moom képp kuy jëfe li mu digle bàyyi li mu tere yaa nga ci biir kenn ëppale wala ca léeg-léeg sax tur yi ñuy joxe koo xam ne ñoo ngi koy woo mais yow min wóoyul tur woowu sax yaa ko gën a jige yàlla yaa ko gën a ragal yàlla fopp bari na bi mu waxee aay ba pare ma ne ko aay bi ne kenn moom ko yaa ngi ni jël nga ko xale ak moom ak ñëpp ko moom alalu yàlla ku ko mokk rek ci nga bokk ndeysaan fa tabarakallahu mu ni ayukum ahsanu amala kan ci yéen mooy gën a rafet jëf wa huwa moom yàlla nag asiisun ko tedd la xafurun ku mën a jéggale la sunu borom ku mën a jéggale la kon mbokk mi bu la sunu borom nattoo jikkoy doomu aadama jàpp la ba nga juum ba def loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala gërëmu ko na nga dem jéggulu ci parce que yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci turam mi bokk na ci xafaar mooy ku mën a baale te wax na ci téeram bu tedd bi ni moom képp ku tuub mu jéggal la mu ni daal lenn la xam ni moom du ko baale mu ni lu mel ni bokkaale mu ni bokkaale moom duma ko baale kon loolu mi ngi maye courage ci nit ki daa iman bu mus a xàddi bu mus a découragé wu nay tuub waaw heure boo juumee del tuub te xam ne boo tuubee sunu boroom subhanahu wa taala mën na la jéggal alasi moom buur boobu nga xam ne ci loxoom la nguur nekk moom lépp xalaxam moo bind sab'a juróom-ñaari samawaatin ci asamaan moo bind juróom-ñaari asamaan yoo xam ni tibaaxan dafa tegaloo sunu boroom subhanahu wa taala boo gisee mu xereñ doy waar gis nga ci alxuraan booy wër saa su ne néew na nga gis mu jiital suuf xalaqa samawati wal ard rek mu ëpp ça veut dire que asamaan la yàlla jëkk bind avant muy bind suuf loolu nag ci ñi xikam yi dañuy wax ni doomu aadama ku am fit la ku dëgër la bu sunu borom jëkk ni bind suuf di nga gis koo xam ne danaa bi yàlla bind asamaan jàppale naa ko wala maa ko doon defaral nangam mu ni buur bi moo bind juróom-ñaari asamaan yu tegaloo nag te asamaan bu ne ak moroom ma doxub juróomi téeméeri at la te asamaan bu ne ak moroom ma li ko téye yow gisoo ko gisoo poto bi ki doy waar lànk nangul gëm mel ni dañ ko laaj poser question ni ko même bu fekkee siggi woon nga xool ci asamaan si de mënoo coo gis dara lu la naqari walla lu ñaaw lu tax nga naa man lii moo tax gëmuma fama tara fi xalqi rahmaani min tafawutin fama tara doo gis fi xalqi rahmaani ci li nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala bind na ko
min tafawutin benn dëng-dëng wala benn ñaaw-ñaaw wala benn sikk-sikk lii ma la wax nag boo ko weddee farji'il basara siggiwaatal nga xool asamaan si nga siggi xool farji' delluwaatal albasar sa xool bi xuppiwaatal sa bët nga xool ci asamaan si hël tara hël bi mu siggee xool mu ne ko ndax gis nga pour wax la même ki lànk sax dafa lànk rek waaye amul réponse bu mu mën a joxe bu ko tee dugg ci diine l'islam ki nangul nekk jullit nangul ni Seydina Muhammad yàllaa ko yónni même boo toogee nag moom nii di ko laaj amul réponse bu mu la mën a jox nee na suma arjiyan yi mu delluwaat albasara di xool mu reprendaat di xoolaat karatey nii nee na ñaari yoon siggi na xool siggiwaat xool mais yan xalibu dafa wëlbatiku sax ilayka sa xool boobu nga wëlbatiku di xool yóbbee la toroxte gàcce defet mel ni yow mu doon audit sa moroom rek jiiñ ko dara ni ko yaa ko yor nga xool ba sonn ni ko mi ngi say poos nga xool visite ba sonn gisoo ko soo xoolee gisoo ko yow di nga rus moo tax mu ne yenn xale bu wëlbatiku ne ilayka ci yow albasara sa xool boobu albasara sa xool bi xaasi an toroxte rek wa huwa tam moom moomu doon wëlbatiku di xool xasirun pertaakoon nga muy dafa ñàkk dafa échec donte ni mi ngi ak alal